Dear brothers and sisters, dear lovers, dear followers of English by Bintu, assalamu alaikum. Yes, it's been a long time, did not hear from me, did not get my news, you did not, see my videos yet. It is because I was cooking, I was preparing something great for you, right? So, hey guys, it's Bintu, I hope you're doing well. So today we're going to be doing a very important lesson. And today I'm not going to be alone. I'm going to be joined. I'm joined of course by... Hey yo guys, I'm today here accompanying Bintu to share with you how to greet in English. Of course. Naka ngay nuyo en anglais. Of course. Bon, boo tasee ak nit pour la première fois bu ko nuyu da ngay naan hello, hi. Hello. Donc hello wala hi on peut dire que mooy salaamaaleykum bu fekkee da nga dajeeg nit ki nga romb ko bu ko ne ko naan hello wala hi maanaam mooy asalaamaaleykum. Well, good morning. Good morning mooy bu fekkee da nga bëgg a nuyu nit ki suba gi da nga ko naan good morning maanaam morning mooy suba kon good morning mooy bonjour. Good afternoon, Bintu. Good afternoon. Afternoon, on peut dire mooy l'après-midi. L'après-midi ça commence de midi à 17h donc intervalle de bu fekkee da nga romb nit wala mu seet si lay tout nga bëgg ko ne ko naan good afternoon. Good evening. Good evening mooy bonsoir maanaam de 17h à ba keroog ngay tëdd boo rombee nit ki da nga ko naan good evening maanaam bonsoir. What's your name? What's your name mooy noo tudd. What's your name? My name is Alash Babu Ndaw. Cool. Donc what's your name mooy noo tudd. How do you do? How do you do mooy enchanté maanaam kontaan naa ci daje bu fekkee c'est la première fois nga daje ak nit ki na ko naan how do you do or how are you doing. Great. Okay. So, pleased to meet you. Pleased to meet you. We can say also it's the same as Enchanté bien sûr. Bu fekkee da nga daje nit ki pour la première fois kontaan naa ci daje bi et tout genre yooyu noonu. How about the business? Maanaam naka activité yi naka affaire yi. How about business maanaam naka activité ba ñu ko bouger et tout. Cool, yeah. Okay. Yeah. So, where are you heading to? We're heading to maanaam foo jëm fan nga jëm where you are heading to. We're heading to at the market, at the hospital and things like that maanaam foo jëm. Thanks, I'm really glad to meet you. Thanks, I'm very glad to meet you. Maanaam merci wax dëgg yàlla kontaan naa ci li nga xamante ni mooy daje bi ma def ak yow. Maanaam thanks, it's so nice to meet you. All the pleasure is mine. Tout le plaisir est pour moi maanaam si ma la nu ñu koy waxee en wolof sax. maanaam man tamit kontaan naa ci daje bi all the pleasure is mine man tamit mbégte la ci man aussi ma daje ak yow. So, what time is it for now? What time is it? Yes. What time is it mooy ban heure moo jot. Ban heure mooy jot bien sûr. What time is it? It's 9:30. 9:30, okay. Yeah. Okay, the next is 9. Okay. So, where is this station? Maanaam ana station bi boo fekkee da nga dégg where is maanaam fan la wala ana. Where is the station mooy fan la station bi nekk. Where is the market? Fan la marché bi nekk. Where is the bank? Fan la banque bi nekk. The school and things like that too. Yeah. Okay. Thanks. Merci beaucoup. Jërëjëf maanaam jërëjëf. Merci beaucoup. Well, it was all for today in English by Bintu, and we hope that you're gonna enjoy and be pleased in joining us in the channel, right? Yeah. Thank you. It is a pleasure and it will always be a pleasure to share with you guys. So once again, don't forget to subscribe to our channel for more videos. Have a great day. Bye. Bye. Hey, ñëwal ci man, baby, come back. Welcome to English by Bintu.